فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني بتراب تحدثوا. الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة شيخي احضر لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بظفر. ñun ñëpp nañu wax alhamdulillah. alhamdulillah. ñun ñëpp nañu wax jërëjëf Seydina Muhammad. jërëjëf Seydina Muhammad. ñun ñëpp nañu wax jërëjëf Cheikh Tidiane. jërëjëf Cheikh Tidiane. ñun ñëpp nañu wax jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim. ñun ñëpp nañu wax jërëjëf Mawlana Cheikhul Khayri. jërëjëf jotaay bi passé ñu ngi ko defoon ci Fatiha. jërëjëf Cheikh-Ousmane-Mbow. jërëjëf Cheikh-Ousmane-Mbow. ci nubuwatu ak wilaayatu ak xilaafatu. tey nag waxtaanu tey bi dañuy delluwaat ci Fatiha. Cheikh Ibrahim boo demee ci waxtaanam dane mboolem fànn yi nekk ci alquran mu ngi ci biir Fatiha. mu mel ni Cheikh Ibrahim dañ ko laaj yan fànn moo nekk ci biir alquran mu ne as-sanaa mooy tàgg wa tawhiidu mooy wéetal yàlla wal waadu wal waidu wa shariatu wa tariqatu wa duaa wal qisasu wal maw'iza muy juróom-ñeent. bàyyi ne assanaahu alhamdulillah kon bàyyi déparé wul bismillah. kon su ko defee kon Fatiha mu nga déparé alhamdulillah ba wala daali. mu mel ni dañ la ko bàyyi amin nag mu ne amin ñay ñaan ak ñay ñaanlu ñooy wax amin kon amin du maqaama. amin xaatimu rabbil alamin ala lisaani ibadihi almuminin. amin xaatimu yàlla la boo xam ne ma nga ko defee ca làmmañu jaamam ya gëm du ca làmmañu yàlla. waaye lu tax yàlla moo leen wax dee leen tamponné seen bopp amin. kon yàlla ko moom te moo leen ko jox ndigal. amin nag yonentu laaj ne ko lan lay firi mu ne mooy rabbi ifaal yow yàlla defal. kon lii est-ce que maqaama yàlla est-ce que lii maqaama xaqu la. kon amin maqaama xalqu la te ci ëttëb ñaan la am. ci ëttëb ñaan fi ñaan amee fala amin amee. kon su ko defee dañuy ñëw ci ulwi ak sufli yi. ulwi ak sufli yi Thierno Alpha moo ko indi. léegi nag umaatul kaw ni ñu ñëw si muy deuxième moom lañu jéem a résumé tey umaatul kaw ni nag sang Barhamou Ndiaye moo ko indi. léegi nag ñu jàngat uute bi am seen diggante ñoom ñaar ak uute bi ñu am ak xam-xam. Allah. dafa am umaatu ulwi yi ak umaatu sufli yi kooku Thierno Alpha moo ko indi. ñu ne ko lan mooy ulwi yi ndax ku ne xam na ne boo demee ci seex da nga fi gis ulwi ak sufli misri ne fala alamu ulwi li nabi wala alamu sufli li Thierno Alpha nag ñëw
ne alamu xol yi ak alamu suuf yi ñu ne ko lan mooy xol yi mu ne mooy asamaan ñu ne ko lan mooy suuf yi mu ne mooy suuf ñu ne ko loo bëgg nag mu ne dama leen di génne xaqaayiqam ak xadaraatam ba mu jeex ñu ne ko bisimilah yi ñëwal ndax Baye Niass moo ne xaq bu ne am na xaqaayiq wala nga ne Baye waxut ko Sufyaan ko yokk wax waaye tamit dëgg la waaye Baye Niass wax na ne xaqiqa bu ne am na xamsa xadaraat kon xaq bu nekk am na xaqaayiq dëgg la ndax dafay dugg ci xaq bu ne am na xamsa xadaraat su ma nee xaq bu ne am naa xayati nag Baye waxu ko wala Sufyaan ko wax mooy gisaguma fu ko Baye wax heure bu ma gisee fu ko Baye wax ne danaa wax ne Baye moo ko wax loolu nag mooy maan léegi nag kon su ko defee xaq bu ne am na xaqaayiq xaqaayiq ñaata la ñeent ak xaq bi leen moom muy ñaata muy juróom léegi nag kon xolu yi dafa am xaqaayiq kon xolu yi moo war a nekk xaq bi léegi am xaqaayiq ci biiram ñu ne ko Thierno Alpha ñëw léegi-léeg nag nga gis waa joo xam ne daf koy bëgg a défendre ne lii sëriñ bi waxu ko waaw kon na dem jàkkaarloo sang Barhamou Ndiaye parce que moo ne sëriñ bee ko wax waaye du jàkkaarloo ñun loolu leer na léegi nag kon su ko defee bu dee moo ko wax kon na ci dikk bu dee waxu ko nañu baal keneen ak ko wax loo lu ci mantaam nag ñun xam-xam lañ teg di ko régler mu leer waa ji nga xam ne moo ne moo ko wax nag nee na mooy avocat léegi nag avocat naka la ñuy attee sa client ci biir tribunal te doo jóg wax kon lu ma si jublu mooy na ñëw ñu jàkkaarloo parce que wax na ci vidéo mu toog waa ji toog mu ne ko may sa avocat kon nag avocat nag suñ tuumaalee sa client loo war a def da nga ko war a plaider waaye nag ñemuma xaw ma nag fu xalifa yàlla di ragalee nit loolu nag dalil la buy wane du xalifa yàlla moo tax xalifa yàlla du tàppe ragal yëpp yàlla la kon nag maa ngi koy wax ne ko na ragal yàlla bu ma ragal bu dee am na xam-xam li wax dëgg la bu mu tëju ci adaraam ak ci ëttam na génn Ibrahima Diouf ne Baye Niass képp ku la bañ imoo nga ci kawam lu mu dégg buñ dajee duñ ko jàddal buñ dajee ba ma tàmpoo ko ba mu daanu jaaxaan Ibrahima Diouf sil na kuy bañ ba may tàmbali waxtaan wéy bi laa tàmbalee waxtaan te ba léegi maa ngi si nag képp ku bañ seexul xayr yi maa ngi sa kaw képp ku bëgg a moromante ak moom maa ngi sa kaw képp ku koy dig mbagg maa ngi sa kaw ak koo mën a doon ak ku la mën a jur nag am na doomu Cheikh Tidiane surtout Cheikh Tidiane bu doon inkaar Baye misri ba mu ko déggee da koo baax surtout Cheikh Tidiane bi jógee fi dem Mauritanie mu xadee Baye doon ziyaare ko misri demul ne man ku bañ Baye Niass ak ku la mën a jur banaa la taalibe bu dëggu noonu lay mel ak ku la mën a jur nag misri ne banaa kon nag képp ku la bañ iboo ngi ci kawam lu mu dégg moom la bu ñu dajee duñ ko jàndal buñ dajee kon ma tampon ko bam daanu jaaxaan Ibrahima Diouf sin na kuy bay léegi nag ñu ne ko asamaan dafa am ci biir asamaan xaqu ak xaqu muy ñeenta ñu ne ko léegi kon xolu yu mooy xaqu bi lan mooy xaqaay xam mu ne xolu wi bi mooy premier bi ah kon calcul bi yàqu na bu yàgg moo tax woykat bi dafa woy bu neex muy Maame Ndaw mu ne sol dara mu jaat daara
fukki yaar nga teg kaala yéematul ku ne bàyyi yéemu nañ fi arama maanaam suñu xadara bi kaalawu ak sol dara taxaw nga yéem ñun dañ dagg kiiraay ak koo mën a doon ak noo mën a toll ci bëti nit ñi ak noo mën a màggee ci bëti nit ñi ba amul xam-xam ñun dañ ciy yeew bu la addina yëpp tokkee nag yaatu moo tax Cheikh mu ne boo jëlee waxu Cheikh Ibrahim nga teg ko ci baskilu xaqiqa foofu la ñuy xamee ndax léegi mën nga peese wala mënoo peese ak lan mooy baskilu xaqiqa baskilu xaqiqa mooy ummaatu sewul xayri dëgg la boo jëlee waxu baay da ngay ñëw nga peese ko ci ummaat bi nga peesee ko ci ummaat bi alquran gi ñëw na ko bu yàgg arrahmanu alamal quran xalaqal insaana alamahul alchamsu walqamaru bi xusbaan wa najmu wa shajaru yasjudaan wa samaa rafaaha wa wadaal miizaan alaa tatgaw fil miizaan wa aqiimul wasna bil qisti wala tuxsirul miizaan wal arda wadaa lil anaami fiihaa faakihatun wa naxlu zaatul akmaam wal habbu zul asfi wa rayhaan kon nag fa bi ay aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan kon nag alquran mu ne wa awful kayla izaa kiltum wa zinu bil qistaasil mustaqiim na ngeen matale natt gi su ngeen di natt da ngeen peese peese bu jub kon nañ xool peese bi mooy xaq bu ne am na xaqaayiq kon xaq ak xaqaayiqam juróom la kon xaq du nekk ci biir xaqaayiq mooy nekk ci biir xaq waaye ku déggul waxu baay bi bul dem peese léegi nag soo déggul waxu baay bi soo demee peese lañ koy xam soo demee peese dañ xam ne déggul waxu baay léegi nag kon su ko defee ñu ne ko léegi xaqaayiqu woon wi lan la mu xaqaayiqu xam nga woon wi xaqaayiqu maanaam diw ay doomam ñan la kan mooy taaw bi mu ne diw maanaam papa ji ah waaw léegi nag lii ne ñu ne kenn du ko wax ñu ne taalee bàyyi war ñoo xuloo lii du xuloo jubbante kullantal la bàyyi bu ñëwee dafa taal téere tuddee kaasiful mooy leeral waaw léegi kon loolu dafa haram ku newut ci dëgg rek moo koy bañ waaw ku newut ci dëgg ku la jël mooy bañ ku ko lijjanti waaye ku la jub du bañ ku ko attaqué ah man sewal xëy naa gëm attaqué ko nga xol wala nga attaqué ma xanaa loolu leer na kon mbëri fi te ba ak dal dellu nañ ca làng ga te jéem a tekki jaaje yi tay ndam la min koy yóbbu na mbër mu toog nag ba lamb yee jeex ba nit ñi ñibbi nag nga ñëw dugg ci terrain bi stade bi nag ngemb di sangu ay saafara naan damay bëri ah man dafa am koy bëreel laa ko mbër dëgg bu ñu ubbee stade bi su fekkee yëpp dëggul mbër yëpp dugg ci la ñu waaye ba lamb jee jeex ba gars yi dem nga soog a ñëw nag di wane da nga mën a bàkkoo da ngaa mën a nangam da ngaa mën a nangam dem leen tekki jaajee ndam na min ka yóbbu na ko. waaw. kon su ko defee Moussa am na ñeenti doom ñu ne la doomam yi ñan ak ñan la nga ne Moussa mooy bu njëkk loolu dana def. asamaan am naa xaqaayiq ñu ne la asamaan xaqaayiq mi naan yàlla benn xaq bu njëkk bi ban la nga ne asamaan léegi asamaan xaq bi la xaqaayiqam lañ la laaj. léegi nag mu ne asamaan ak biddiw ak weer ak jant asamaan biddiw weer jant loolu mooy xaqaayiqu asamaan kon asamaan ci biir xaqaayiq yi la bokk léegi ana xaq bi kon question bi laa ko sampal ko képp koo gëm sampal ko waa ji nekk Cambérène ak gaayam
mbër nag bu mënee bëri dëgg bu ñu la sampaleen dënd da ngay jàkkaarloo mbër mi lii nag lu bees la ci faydu bi waaye beesu ci diine ji beesu ci faydu bi beesu ci mag ñi àndoon ak Baay gàgg-gàgg bi rek moo ko waral ak ñàkk dund waxu Baay ak ñàkk li téere Baay mu ne wala budda min taxyiril manaakiri allati taqaw fil ihwaan bil yaddi wal lisaani wal qalbi kama fil hadis kon lii ñu ne Baay ko digle képp ku ko contre li Baay wax nga contre te ku maandu ci pii bi nag dañ ci wax ku maandu nag doo ci wax ku représenté diine ji dañ ci wax ku représenté wu diine ji doo ci wax loolu yeneen too ko wax ñii yenu diine ji ci jamono bu nekk mooy ñi nga xam ne dañoo xam maandu nuñ leen di xamee yeneen bi mu ne dañuy xeex ak ñi nga xam ne dañoo ëppal ci diine ji di soppi dañuy jàkkaarloo ñoom xeex ak ñoom ñi nga xam ne dañuy samp neen di ko oote wala ñu ko ootal keneen dañuy jàkkaarloo ñoom xeex ak ñoom ñi nga xam ne jaahil lañ dañuy taawil ñooñu dañuy jàkkaarloo ñoom xeex ak ñoom yow nga ne sëriñ nga kilifa nga ñi ñi di def lii te defoo ci dara am nga xam-xam waaye maandu ñii addis la gars yi jàng nañ dem nañ Égypte ba ñëw mais est-ce que maandu nga nit bu maandoo day am fit day ragal yàlla ñeme nit ñi bu maanduwul nag day am fit day ñeme yàlla ragal mbindeef waaye ragal yëpp yàlla Cheikh Tidiane ne man xaafalaa wala yonentu man xaafalaa xaafahu kullu shay'in ku ragal yàlla lépp ragal la wa man lam yaqifalaa xaafa kullu shay'in ku ragalu yàlla ragal lépp yow na seetal loo ragal yow ñu ne ko xadratoon yi lan la mu ne xadratoon yi mooy asamaan ba tey biddiw jant weer ak niyaas niyaas léegi déglu leen ki nga xam ne moom mooy taalibam bi avocat bi moom daa ñëw uuteeg sëriñam te moom xam na ko taalibe bi xam nañ ko xaw ma sëriñam xam na ko am déet waaye sa taalibe daa uuteeg yow de léegi taalibeem bi mu ñëwee biñ ne ko léegi waa xadaraatu asamaan lan ak lan la wala xaqaayiqu asamaan la sëriñam wax na wax asamaan biddiw jant weer ñu ne ko wax xadaraat bi lan la mu ne xadaraatu asamaan moom mooy asamaan biddiw jant weer ngelaw te ngelaw mooy jaww ji kon uutee naa sëriñam ci ngelaw ak niis moo tax ma wax fu ñu uutee kon fii da ngay gis ne sëriñam niyaas mën nañu wax ne ci asamaan la bokk waaye ngelaw nag mooy jaww waaye lu tax mu jël ngelaw ñu ne sëriñam léegi umaatu sulwi xaqaayiqam lan la wala xadaraatam lan la mu ne xaqaayiq yi mooy suuf ngelaw garab doj ngelaw nag mooy jaww waaye ñoom xamuñ ne gaw mooy ngelaw ñoom ñaar ñëpp maanaam ñaari xalifa yàlla yi xamuñ ne ngelaw mooy jaw mooy Iisaa bi ak xalifa yàlla bi maanaam xamuñ ne ngelaw mooy jaw yéntu yàlla Iisaa yéen naa ko kon yéntu yàlla Iisaa yéntu yàlla Iisaa jël naa yërëm léegi kon su ko defee ñu ne xadaraat bi lan la mu ne suuf xam nga suuf war a bokk ci xadaraat suuf mu ne suuf ngelaw garab doj suuf garab ngelaw doj mooy Iisaa bi ki ñu ne mooy Iisaa ñu ne ko waa léegi nag naasur bi nag mu ne naasur bi mooy ndox waaw ndox moom jege na suuf voilà mooy gi mooy ndox léegi taalibeem bi mu ñëwee nag daa utee moom it fii dañ ne ko xadaraat suuf lan la mu ne suuf ngelaw kon foofu utee wu tàng moom suufu ngelaw garab doj ñu ne ko nag léegi naasur bi ne mooy naasur mooy guddi kon utee na ak sëriñam utee na ak sëriñam kon yéen ñaar waxtaan leen ngeen xool kon nag su ko defee Iisaa bi ay taalibe mën nañ ko wax nag gëmul Iisaa bi boo ko gëmoon doo teg lim teg waaye moom it ay taalibe waroon nañ ko wax ne ko yow nag ngay wutee si sëriñ
sa sëriñ wax li nga teg ko léegi luy sa dalil lu tax génnoo ci kaw ne sama sëriñ li wax wérul kon su ko defee waa ji nekk fii wutee naag sëriñam daf na ndox moom mu ne ngelaw moom mu ne guddi sëriñam ne niis moom mu ne ngelaw te bàyyi yes nee na ngelaw mooy jaww ji mustaqaratin fii jawwi sama demal ba ko bàyyi tafsir sootu ndax li yaakaar naa cero bu ma kii ata amrullahi fala tastajilu demal foofu mustaqaratin fii jawwi sama bàyyi aljaw huwa alhawa mooy ngelaw boo demee ca changé anam bàyyi mu ne jaww mooy ngelaw gii nga xam ne nit ñaa ngi cee nokki yow nga jël ngelaw def ko élément si suuf ngelaw li si suuf la nekk wala ci diggante kon am na loo xam ne da ngay xam ne kii nit kuy xelaat la du sax ak aarif wala ab intellectuel nit kuy xelaat la yaa ngi dégg ci niveau bi gën a suufee nag nu ngeen koy wax ci au niveau wala bas niveau xamadiwu ma ne xam-xam lay wax waaw parce que gars yi dañ naan kii li muy wax warut a wax kilifa bii waa kilifa bi bu yàqee xam-xamu yàlla nag yàlla mooy kilifa gu mag gi ku mën a détourné alquran ak sunna war naa mën a yow détourné yow yaa gën a ëpp doole yàlla yaay kan man anta yow mi koy wax man huwa mooy kan ku uteeg yeneen uteeg Cheikh Tidiane uteeg Baye uteeg alquran uteeg Sewul Xayri ngeen ne di nga ko attaqué te mu attaqué yàlla attaqué yeneen attaqué Cheikh Tidiane attaqué Cheikh Ibrahim attaqué Sewul Xayri yaa ko ñeme waaye ñëwoon ko de loolu nag tegte la buy wane ne yow maandowu ci dina yow bokkoo ci hadiis yeneen tu nee na kenn ci yéen yeneen tu nee na kenn ci yéen bu mu gis dëgg war see wax ragal xëy baag nit ñi moo xam lu mu dégg war saa wax wala mu gis lu war saa wax lu mu xam war saa wax mu teg ca ne laa yuqarribu min ajlin wala yubaa'idu min riskin wax dëgg du tere sa dee ñëw léegi du tax nga dee léegi de maa nga waroon dee fii fukki at nga wax dëgg ñu jegeel ko léegi nga dee yéen tamit nee na loolu amu ci wax dëgg wax dëgg yi du tëj sa wërsëg gaa yaa ne napp la da ngay dee doo amati dara nappaate la yéen to xamoo leen gaa yi dañuy nappaate ah yéen to xam na ko sayyidi awwalina wala axirina alamanillahu ilmal awwalina wal axirina xamoon na nag am na ñoo xam ne bu ñëwee ci mujj ak yow dañ naan la boo waxee dëgg da ngay dee boo waxee dëgg dañuy tëj sa wërsëg dootoo amati dara tëjal yaa ko tëjewoon tëjal kon su ko defee kon jaamu yàlla bi dafa indi ummaatoon wi ak suufli yu waaye indiwul seen wajtamaa wa maa baynahuma kon da nga gis ne kon waa jii di oote kawnu daanaka moom lan la indi ci kawnu bi mooy jaww waaye asmaana suuf sëriñ ma ko indi lu tax ba mu ñëwee waxul na sama sëriñ moo indi asmaana suuf man jaww rek la andi waaye bëgg a feeñ mu tuddee ko neneen na tuddee ko kaw sëriñam nag moom dafa oote nubbu wilaaya xilaafa ba muy indi au lieu que mu indi nubbu wilaaya xilaafa ak olwi ak sufli ak wajtamaa moom mu indi olwi ak sufli bàyyi wajtamaa taalibe mi ñëw na ko kon téemaa dugal wajtamaa bi gañee ci man ah su ko defee tuddee ko neneen nag mel ni moom moo indi kaw na bi nag naan saariku man taraqat imamum ilaa gaa yi ilaa saariku xam nga lii dafa réer mi sax moom boobu nee da ngay tiit maa sa xel mi doo ko jëfandikoo pour xam dëgg la am du dëgg su ko defee supporter yi yow waaye digloo ko kon su ko defee mu uteeg sëriñam fii mu ne nag léegi moom jaww lay dugal ñu ne ko jaww daa am xadaraat ku tënk rek jaww dafa am ak xadaraatam mooy 6 jaww ak xadaraatam diw am na juróomi doom ñaata nit la ah ñaata nit la juróom-benn nit ñaata doom nii lay demee
léegi kon xadara bi daa am xadaraat kon juróomi xadara juróom benn xadara la waaye juróomi xadara ci biir xadara kon loo ci mën a teg rek juróom benn lay nekk ñu ne ko waa léegi indil xadaraatu jaww xadara bu njëkk ci biir jaww lan la mu ne mooy jaww parce que mënta indi yeneen di mënta indi juróom bi comme bu ko def faaw mu dugal nag bàyyi ji mu boole ko ci doom yi pour mën a am juróom kon d'abord moog sëriñam yëpp defoon nañ jaww si suuf kon kay jarul ñuy laal jaww mu ne léegi jaww guddi bëccëg ak bés kon moom indiwul ci kawnu bi dara de parce que jaww mooy ngelaw sëriñam indi na ko ci suuf léegi guddi mooy guddi ci asamaan la bokk bëccëg ci asamaan la bokk bés ci ajamaan la bokk kon moom lu mu indi ah indiwul dara ah loolu tax muy daw nag di dem ci sëriñ bi naan gars yi may attaqué gars yi may nangam ñu ngi may wax nangam ñu ngi taf sama photo nangam nangam déedéet jarul dem ci sëriñ bi ba ngay defar xam-xam bi nga waroon dem ci sëriñ bi mu bëri ko ne ko ah sëriñ bi xam-xam bi wér naa wéru balaa ma koy génne waaye génne ko pare ba yàq sama taalibe dina tontu nga naan déedéet yow mi ko doon tontu continuer xam naa ne man ngay jàppale sama élément yi nga bokk waaw sama élément yi la bokk waa ji kan moo ko ñëwee ak mosoon a ñëwee attaqué kan tey ku ko attaqué sama élément yi nga bokk man ngay déglu saytaane man la ñuy déglu pour mën a attaqué ku ne nag ñëpp mën nañu déglu moo tax ñoom ci seen mission boobu waa Baye Point benn secteur lañ ci sama liggéey buñ koy attaqué ñoom laa wax benn sec ñuy jàpp sama liggéey moo tax maa leen ndokkeel yéen yàlla jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf sukuran jazila kon da ngay gis ne waa ji indiwut ci kawnu bi dara waa ji indiwut ci kawnu bi dara wa sama tasduna malaayika wa samsu wa qamar wa nujumu wal layli wan nahaar bàyyi nee na asamaan ci ca la malaaka yi dëkk jant ak weer ak biddiw yëpp ci biir asamaan lay nekk ak guddi ak bëccëg guddi nag ak bëccëg boo ko boolee lii mooy bés 24 heures la rek bu dawee 12 guddi bu dawee 12 bëccëg soo ko boolee muy bés kon ndekay waa ji amul benn xel ci kawnu bi xamul ci science maa xamul dara daal dara léegi nag xamoo tos ñaan dafa bëgg bàyyi parce que nee naan bàyyi ba ngay ñes jarul bëgg bàyyi xamul bàyyi dara xamul ci bàyyi dara bàyyi ci xam-xam la tegoon bi tegu koon ci ay soowu nit ñi ne dañuy xamale conférence ak concert xam ñoo départ ñaari keef ñoo bokk kaay ci koo yi xaw ma ah conférence concert mais xam concert moom ñu coow gi bëri rek waaw kon su ma demee sama woon sunu te ngeen dégloo ma xel nag te bañ ma dégloo xol bu ngeen ma dégloo xel nag da ngeen may bëgg bu ngeen ma dégloo xel nag da ngeen may bëgg parce que ci xadam tulla si ci laay liggéey xadam tulla si xat as sa suufu wa inna nii bisiril moxafa laa yow gëddu dina ramaw nii loo si rek ramaw nii wa maa naalu muraada wa inna nii umma sequ bil maali jumu'a aydaahi jërëjëf saxatu Google kon nag su ko defee mu ngi noonu kon da ngay gis ne kon moom indiwut ci kawnu bi dara léegi nag ñu tegal leen xadara bu ne am na xadaraat ñoom ñaar ñëpp su ko defee yéen ñëpp ngeen xool ndax gars yi dégg nañu waxu Baye bi wala déet Baye mu ne xadara bu nekk am na xadaraat yi ñaata la haaboot laaboot jabaroot malakoot naasoot konteel yow mi may déglu konteel nga xool xadaraat yi juróom la bu ci nekk am na juróom kon ñaata la ah 30 xadaraat 30 xadaraat léegi nag boo ñëwee ci kawnu bi da nga fi war a indi 30 yoo xam ne benn bu nekk bokkut ak moromam da nga naan kawnu nga indi juróom ci ronam
teg muy 6 nga ne asamaan indi juróom ci ronam muy 12 6 plus 6 12 nga ne suuf indi juróom ci ronam 6 plus 6 plus 6 18 nga ne jaww indi juróom ci ronam muy 6 plus 18 24 ñoom nag ci jaww la ñëw te des na xadaratu naasut ak xadaratu nii la demee muy 30 léegi nag ñoom ñeenti xadara lañu xam xamuñ juróomi xadara muy premier kon da boo demee ci umaat cheikh bi juróomi xadara ngay dox kon ñoom seen seyru ci umaat bi ma kon ñoom dégguñ umaat kon ñoom xamuñ li seex indi bala may dee naa li seex indi xamal naa leen da nga xam li seex indi wallahi tey ndeysaan kon léegi su ko defee mbir mi nii la demee léegi nag kon dafay nekk 30 léegi waa ji ñëw jël kawnu bi ñu ne ko waa léegi aawut kawnu bi mooy yàlla aawutam lan la mu ne mooy kawnu bi laawootam mu ne mooy asamaan déedéet asamaan mooy laawootu yonent andi ñu laawootu kawnu mooy laawootu yàlla xam nga nu mel mu ngi mel xasaatu yàlla mu ne mooy jibril mikaay asraafi asraay ñu ne kaawoot bi kan mu ne mooy jibril laawoot bi au lieu que mu andi mikaay comme ni nga ko xalaatee mu andi ma yonent yàlla Muhammad xaqatu Muhammad yi xaqatu Muhammad yi du mën a dugg di xaqatu Muhammad yi ca kanam ak xadaraatam léeg-léeg ñu andi kawnu asamaan suuf jaww lii mooy xadaraatu yàlla déedéet du xadaraatu yàlla parce que asamaan ci xadara la suuf xadara la jaww xadara la te kat xadaraat yi matagul asamaan suuf jaww des na ñeent ngeen des na juróomeel des na juróomeel kon su ko defee mbir mi nii la nekkee moo tax alquran bi muy jàngale xaaji kawnu bi def ne arrahmanu istawa ala al-arsh muy benn lahu ma fi samawat wa ma baynahuma wa ma tahta sara lii la alquran indi laa yaatil baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilun min hakimin hamid kon na alquran neen néew ci kon li nga indi yow mooy neen kon looy firee alquran yow xamoo xaaji kawnu bi looy firee alquran kon nag su ko defee kalkan bi nii la 30 ngay génnee ci kawnu bi léegi ñu seet moom waa ji nekk fii Cambérène moom lu mu génnee kawnu asamaan suuf jaww muy ñaata ñeent biddiw jant weer muy ñaata 7 suuf waxoon naa ko ngelaw garab doj muy ñaata 9 wala 10 léegi li si def mooy guddi ak bëccëg ak bés ak ndox ma xanaa muy ñaata 14 30 nga génnee ci 14 naan daal rey naa gaynde gi 16 gaynde gi moom rey ko gaynde gi moom rey ko dëgg nag bu la ñu ñemee nag bu la ñu ñemee ne sëriñ bi rey ko gaynde gi deewul de parce que gaynde gi mooy li si time teg waaye nag gaynde rek moo mën a rey gaynde xam-xam bi gaynde la borom xam-xam bi gaynde la waaye ban gaynde gaynde ak njaloor gi yaa bariti yaa ba ndaw ku laa biir sange nga ñu maamul xëy bi gaynde ak njaloor gi yaa bariti yaa ba ndaw ku laa biir sange nga ñu maamul xëy bi baxrul maawul xëy bi ña fa sangu seen der wex na ñes tuñ jarlu baxru naasoot baxrul maawul xëy bi ña fa sangu seen der wex na ñes tuñ jarlu baxru naasoot kon 30 yi ku ko mënta génne ci Fatiha amagoo Fatiha foofu la ñuy dagg waxtaan ba ajjuma bi di ñëw ñu ngi sant yàlla di gërëm jaam yàlla yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah